الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن شكرت لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما عاقني. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله. ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal sëriñ bi yàlla wammatal ko lam ko tànnal te dolli ko ngërëm, waaye di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa mu yàgg fi te wér di ko jagleel ay nuyu ak ziyaar di leen ko jagleel yéen mbokk yi nga xam ne yéen a nekk ci daara ay xasida ak wird di ay mbokki taalibe di ci jéem a jëriñante rek ci yoonu sëriñ bi. bu ko defee jotaay boobu nga xam ne war nañ koo door muy jotaayu xam yoonu murit am fiqhu tariqa al muridiya muy lu jar di waxtaane, lu jar di pencoo, lu jar di nafar, ndax yoon wi ñu bari ñu ngi ci biir, waxuma la ñi nga xam ne jànguñu, waaye ñu bari ñi nga xam ne am nañ àll wa sax xam nga dëgg des na, ràññee ga dëgg des na. loolu nag day tax ñuy jéem di nos-nosi di xool mbindi tànkam yi nga xam ne ñu ngi ci yoon wi, tàmbalee ci sëriñ ba ci jonni tey ji ñuy nafar seeni mbind yi nga xam ne ay sukkandikukaay la ngir man cee jóg gi mën a jóg gi yéeg, ngir xam suñ kemtulaay kattan li ñu war a xam ci yoonu sëriñ bi ak li ñu xam ci sëriñ bi ci boppam, ñu war a xam ci moom ak ñi mu àndaloon. balaa ñuy tàbb ci bind wi nga xam ne moom la ñuy tàmbalee, danañ jéem a indi lu gàtt ci buñ ne yoonu murit ci tënk rek mooy lan. yoonu murit moom comme noonu ñu koy waxe ci wolof rek dafa firi boppam. aw yoon buñ ko waxee day lu aju ci tasawuf, mooy jaarukaay bu jëm ci yàlla. waaw dañ ko daan tudde ak tariq wala ak tariqa, ñaar yëpp dinañ ko jëfandikoo. waaw mu nekk féminin wala mu nekk masculin, yëpp danañ ko jëfandikoo. moo rek yoon wi nga xam ne moo jëme ci yàlla, mooy yoon wi fi yonent bi xàlloon sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam ya jaaroon ca ba am ngërëmul yàlla. yoon woowee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jox ay gaayam yi nga xam ne ñu ngi koy wuutu ci kaw suuf, ñu koy doxal di ko wéel ba ñu jamononteeg ñoom mën a am ngërëmul yàlla na ko saxaaba yi amee woon. bu ko defee loolu rek moom la sëriñ bi di junj ci taiyam boobee ci xoqal bukaau ala saadatin amwaati da wax naan ahin ala faqdi saadatin tariqatuhum tariqatul mustafa xayril bariyati. maa ngi jooy ñooñe nga xam ne seenu yoon mooy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ñu tànn gën gi mi def. kon yoon woowee rek moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon joxaat xutbu zamaniya, tàmbalee ko ca borom siddiqiya yi mu jamononteelut la jublu, waaye bu dee ñoom jamononteeloon sax joxoon na ko ab goroom di rakkam di imam Ali, joxoon na yoon woowi ab gorom ba tey di xaritam di Abu Bakrin Siddiq zu sidq wal wafa, nga xam ne ci ñoom ñaar ñooñi ci gën a siiw ci ñoom la tariqa jóge, ñu koy doon nante ci ay càllala. yonent bi tamit sallallahu alayhi wa sallam di ko jox ay góor yàlla ci baatin, ñu ngi koy jokkalante ba mu ñëw ci suñu waaj yi Cheikhul Xadim mu ñëw yeesalaat lépp la yonent baru jon gaaña booyal ko yaa ko bay bul islam def anum tool ñu jëwriñ ko waa Tuuba. am nag yoonam wi ñuy wax yoonu murit aw yarin la aku doxin
ak soobu wiin jëm ca suñu boroom oo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ci jox ndigal te Mbàkke Kajoor ne ko ñi ànd ak yow jébbulu ci yow yar leen ci yitte ju kawe bu leen yar ci njàngum kese te kenn ku ne nga yar ko la nga xam ne moom la dëppool mu ñëw ñi mu leen di yar ci liggéeyloo leen bil xidma ñi mu leen di yar ci tudd yàlla bi zikril kathir ñi mu leen di wir du dugg ci biir ñi mu leen di yar ci xaal naka noonu tamit kenn ku ne ci yooyu mën nga ci am beneen cër boo xam ne nii na ko sa morom amee mu sedd la ci sab cër mu tënk ko ci xoqal bukaa minhum murabbin bi azkarin wa xaalaati minhum murabbin bi xaalin waxda abadan minhum murabbin muraqin bil isharaati sëriñ bi moom daa dajal woon yooyu yëpp mooy kaamil moom sëriñ bi yoonam wi nag wax yi bari na ci waxi waroom xam-xam yi waaye la gën a dëgër gën a wér mooy moom sëriñ bi nam ko tudde woon tariqatul muridin yoonu murid yi junj ko ci bayit hadi tariqati wa fiha almau taraiq alqawmi alladina jamau lii mooy sama yoon te calaay gende ko mboolem tariqa yi nga xam ne ñoo dajale woon yoonu tasawuf ak la yonent ba jàngale woon doxe ko di waxaat naan bil mustafa qadalil baqi taraiqahu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nama suñu borom wommatale ay tariqaam yépp sallallahu alayhi alladi ma saana ma ulima loolu waaye sëñ Basiru yi nga xam ne moom lañ doon jàng bërki démb ci wirdu wi dana ci firndeel lu bari moo tax kon sëriñ bi daal mu ngoog yoonam waa ngoog daa boole yoon yëpp moo tax ku mel ni sëriñ Ahmad Mbàkke daa mel ni déggin wow la ci am loolu tamit rafetlu nañ ko sëñ Basiru noonu la ko déggee woon ci wayam yi noonu la ko ci indee ci njeexantal yi dinañ ci egg si incha allah kon bu ko defee ci xamlew xam-xam nag boo xam ne dana mën a nekk jaami maani mu tënku gis naa ne maanaam ci jamono ji ñi ko gën a xamle gu ñu mën a dégg man cee teg loxo kenn ku ne man koo dégg ak loo gàtt àlluwa bokk na ci suñu sëriñ wala sama sëriñ bokk jàngal ma lu bari ñu sëriñ Mbàkke Abdourahman di setu maam Cerno Birahim daamal daaru suñ Mbàkke ci waxtaan wu mu ci doon def ci almuridiya yoonu murid waaw nga xam ne mu nga ko ca taarife ñi may bëgg a wax tariqatun sufiyatun tajdidiyatun jamia loolu daal lépp maanaam lu am ci lu nekk ci biir yoonu murid mën naa dugg foofu maanaam ab tariqa la ab tariqa la loolu moom ndax tasawuf moom lépp lu ci nekk ak ki nga xam ne daa nekkoon ci tariqa di ci liggéey ku nekk ci daara di jàng ba mokkal daara rek la mën a sampi nag bu fekkee lam nekkoon jógu ca waaw ki ne ci daara di jàng ba ba wàcc ay yoon tari bind kaamil nekk ressortissant war a génn kooku bu fekkee bàyyiwut la mu nekkoon bu teew continuer rek daara la mën a sanc waaye du dem di sanc école bu français bu boobaa la mu nekkoon da ca génn ne ci leneen du dem di bu ubbee boutique daa jóge ci la mu nekkoon dem ci leneen waaye wéyalu ko loolu lañ bëgg a wax sëriñ bi tamit ci yoon la nekkoon fekk baayam di ab xaadir ak imaamam mu ñëw tënku ca jëlaat yeneen wirdi ya di ca tarbiyawu di ca zikar di ca jaamu yàlla di ca jegeñ lu yàlla ba suñu borom gërëm ko boole ko yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam mu jox ko wàllam ne ko nag mën ngaa dem ber sa daara kon sëriñ bi ab tariqa la taxawal lu ko dab da koo dabaat waaw leneen lees ci gis rek da koo dab waaye sëriñ bi moom ba mu taxawee ab tariqa la yoroon waaw loolu nag mën naa màgg ba yaatu loolu nag tekkiwul ne ëmbut tariqa yi yëpp yeesalut lislaam ndax buñ ne tariqa aw yoonu tasawuf la islam sunniya l'islam dugg na yoonu sunna la bu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tajdidiya boo xam ne dafa ñëw ngir yeesal l'islam
jaamia oo xam ne dafa ëmb mboolem tariqa yi ak école l'islam yu wér yi waaw loolu ana lu ci mën a génn dara kon tey xamle googu moom lu ko ci gën gisuma ko waaw moo tax wax dëgg fa yàlla lu mat a jàpp la kon mën nañoo jàpp loolu ci yoon wi ne yoonu murit moom loolu la bañ nañ mais ba yoon wi la ñuy wax yoon wi waaw mën nañ ko tuddee yeneen tur nag naan mouvement spirituel wala mouvement pour yeesal ak yooyu yëpp waaye jawhar bi moom muy dëgg mbir mi yoonu lislaam la yoonu tasawuf wuy jëme ci suñ boroom bu ko defee mu ngi taxawee nag tàmbalee ci Mbàkke Kajoor ba ko yonent bi joxe ndigal sallallahu alayhi wa sallam mu ami taalibe di leen yar te yaru leen ci yoonu xaadir wala yoonu tiijaan wala yoonu saazali wala yeneen yoonu keneen yoonu boppam la leen doon yaru ko yonent bi jox ndigal sallallahu alayhi wa sallam yoon woowu nag foofu la juddoo tàmbali di màgg taalibe yu màgg yi ñu xam buñ ne yoonu murid dëgg sax ñoom ñoo tax ñuy wax mu ñoom Serigne Adama Guèye nga xam ne foofee lañ ko denc Mbàkke Kajoor nga xam ne moomee tey ji bu ñu ne ba muy ànd ak sëriñ bi boobu yoonu murit amut kon da nga koy bëgg a génne ci ak murit waaw kon moom ba muy ànd ak sëriñ bi boobee yoonu murit tàmbali na sëriñ bi am ci ndigal ñun nag li ñuy sonal lu bare bari mooy dañuy bëgg a jël sëriñ bi ñun dañu naan sëriñ bi yamut ak kenn benn ba ñu jàpp loolu ñu wëlbati ku bëgg a jëlaat sëriñ bi nag di ko natt ci ñi ci des njuumte lay indi waaw sëriñ bi saa boo ko nattee rek def dérapage saa boo ko nattee nit ak kooka lu mu kawe daraja lu mu doon xut bu zaman lu mu am tariqa ak lu ko yàlla manti may kooku natt ko dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek da ngay daal di def dérapage te yonent bi doon gi mu ko doon na tax ñu niroo ay mbir waaw sëriñ bi ñu njëkk ña bu fekkee ne seen tariqa da daan sosoo ci ñu am wird ñu doog ne am nañu tariqa sëriñ bi demewut noonu sëriñ bi muy am wirdoo boppam boobu mën nañ ne mu ngi gànnaar ci jamonoy gànnaar gi ama ak sasin wirdul xafif boobee waaw te booba moom kenn ku ne xam na ne yoonu murit tàmbali na lu jiitu loolu kon yoonu murit buñ ko bëggee tënk ci fa wird di ñëwee jafe-jafe day am ak sëriñ bi yi muy faral di wax naan diw sama sëriñ la Cheikh Abdul Qadir al Jaylani wala Cheikh Ahmad at Tijaani ñooñu mu naan samay sëriñ lañu loolu ku ko bëgg a natt ci wax ne maanaam moo tax ne ba sëriñ bi di wax loolu boobu amagutaw yoon ci seenu yoon la nekkoon loolu buñ ci bëggee firee noonu rek ba tax ñu ciy bëgg a àpp naan Tuuba la yoon wi sosoo wala feneen wala gànnaar ak yooyu njuumte lu rëy loolu njuumte gënu koo rëy waaw ndax sëriñ bi dem na ba nekk gànnaar di wax ci borom xam-xami gànnaar yi nga xam ne fekkante wut ak ñoom sax jamono nga xam ne jiitu nañ ko lu bari ci jamono mu leen di tudd naan samay sëriñ lañu waaw ñii sëriñi xam-xam lañu ñii sëriñi yoon maanaam tasawuf mu di leen cité naan diw de sama sëriñ la naar yi di ko dégg te booba mën nañ ne jot na kii wird waaw kon sëriñ bi wax ne diw sama sëriñ la di barkeelu te kooka ak di ko tagg ak yu demee noonu loolu buñ ko ci natee rek ne ci la am aw yoon day dal di doonaat jafe-jafe waaw sëriñ bi moom daa doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ulaika lazina hadallah fa bi hudahu muqtadi yonent yi la jiitu faw nga roy ci ñoom ak loo kawe daraja ak loo màgg-màgg mbir waaw fattabi millata ibrahima hanifan yonent bi kenn ku ne xam na ne ba muy feeñ la sut ñëpp wa aadamu bayna al maa'i wa tiini yanjali nubuwwatuhu qabla al baraya qad injalat ba muy amug yonent booba nit ñi feeñaguñu waaw ak ni ko sëriñ bi waxe ba muy am ab cër booba aadama mu ngi ci
alayhi salaam mu ngi ci ban ba waaw fi tiini mu ngi ca ban ba waaw moom sëriñ bi rek dégg nga ni mu waxe ne suñu borom ajabani rahmanu qabla al xalqi sab'ina alfa sanatin bil haqqi moom sëriñ bi déeyaaleeg suñu borom ba suñu borom may ko lim ko may juróom-ñaar fukki junniy at lu jiitu ñuy bind mbindeef yi kon waxawtuma laa waayam gi waaye nag ñoom nit ñu baax ñi suñu borom fi mu leen tëralal sunnaam si mu leen tëralal mooy ku ñëw da ngay nangoo topp ñi nga xam ne ñoo la jiitu woon màggal leen teral leen jox leen seen cër bu baax a baax jox leen seen àq ni ko sëñ Muntaxa di waxee naan jox na leen seen àq ba mu mat sëkk loolu rek la waaye loolu lépp nag ajuut ci sa maanaam teewut sa mbir tàmbali teewut sa mbir am teewut nga amul cër ci suñu borom teewut nga gën leen waaw loolu kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax waaw ci tënk daal bañ a nat sëriñ bi rek ci ña ko jiit woon ne ñoom seen tarixa nii la sosoo woon nii la tàmbalee woon kon tarixab sëriñ bi noonu la war a tàmbalee noonu la war a sosoo demewut noonu waaw sëriñ bi ba mu amee ndigal la lépp tàmbali waaw daa am ndigal nag teewut mu ànd ak teggin ànd ak worma ci tarixa ya nga xam ne cel moom la tëye woon mu wéyal ko rek comme moom tarixa yooyu la ñëw ngir yeesal ko ci aw yoonam te amagut wird la jaadu na nag mu tëye seen wird yooyee nag di ko doxal donte am na ndigalul taxawal tarixa di tarbiyal boppam ci ab tarixa boppam tarixa moom mooy yoonu tarbiya rek tarbiya win yar yin boo xam ne ni jële woo ko ci kenn ci yoneen bi direct nga ko jële woo ko ci ab xutbu zaman wala ab tarixa waaw loolu kese tarixa nag du leneen waaw bu ko defee yeneen ya ca des ay wir dëgg yooyu leen lépp kamal lay doon ci ab tarixa ak mat lay firi ak matal daal ak matalug feeñal nag bokkut ak matalug cër moom nit ki da koy indiwaale lii feeñ nag moom lu dem ni université bi mu ngi doog a feeñ te sëriñ bi yàgg na ko am waaw loolu foofu lay waxee bu ko defee sëriñ bi dal di wéyal nag yoon yooyu ba ci Tuuba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikkalaat ko ca xalwaam jooje te Daarul Quddus mu dal di nag jaayantek moom jaayante gu mat sëkk def inqilaab ya ko jiitu woon yëpp nag mu fecce ku ca def alquran wirdoom ak yu demee noonu te teewut ginnaaw gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxaat na ko ndigal mu wéyal wirdi yi ba léegi waaw kon sëriñ bi moom ci tënk rek buñ ko bëggee natt ci ñeneen ña ko jiitu dañu dal di am jafe-jafe waaw kon daal yoonu murit mu ngoog foofu la tàmbalee noonu la doxee ba tey jii ñu ñëw ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa nag lii nga xam ne moom la ci jàngale yoon wi ñu dégg ko ba xam moom nan la ko jàngate ak nan la ko dégge moom ba diñ ko jéem a déggloo diñ ko jéem a jàngal ci tënk rek damay faral di wax lu bari ak ñi may jaxasool ci wàllum xam-xam ñuy wax ci yoon wi genn kàddu muy Sëñ Muntaxa rassembleur la dafa ñëw ngir yeesal yoon wi waaye dafa ñëw ngir boolewaat la tasaaroo woon di ñaan gu nangoog Serigne Touba ci li mu wax ne zurriyatan tayyibatan tujaddidu ndax jën nabil Mustafa tajtahidu moom Sëñ Muntaxa kenn jiitu ko ci loolee ñaareel ba li sëriñ bi ñaanoon ne yaa rabbi yaj'alil muridina maa fi xisnikal xasini wa shamlaj maa murid yi def leen ci sa tataay bopp te boole seen mbooloo buñ tasaaroo Sëriñ Muntaxa daa ñëw rek boole mbooloo murid yi tolloon nañu jamono day mel ni Baay Faal daa beru fee waa kër sàngam beru fee nga ñëwaat ci biir yoon wi ñiy jàng xam-xam di ko jàng ci làkku arab ak xeet yooyu mel ni dañoo beru ci wet ñu naan leen jàngkat yi ñiy jàng xasida ñu naan leen duruskat yi ñi nga xam ne dañuy waxtaane sëriñ bi ci waxtaan yenn façon yi yu terre-à-terre yi net li xisaak yooyu ñu naan leen daanukat yi Cheikh Mouhamadou Mountakha daa mel ni bi mu ñëwee lu jiitu may ñëw ci article am bi mu bind ci jëfam
waaw loolu nag mbind mee ko jiitu waaye li mu jëf nii dama bëgg ñu xam ne maanaam dafa doon loo xam ne da koo bindoon ba pare loolu ci la ñuy ñëw incha allah ci ashajaratu ramziya bi mu ñëwee waroom xam-xam yi nga xam ne ni dañu leen doon tudde jàngkat yi ñoom ñu xaw a mel ni ñu am ab diggante ak ñi ci des sëñ bi da leen laata muy toog jotaayu Sëriñ Tuubaa la leen tàmbali di leen defal bésub teraanga ci daarul minan ba mujj yóbbu ko daarul mannaan ci bi mu toogee jotaayu sëriñ bi ba tabaxal leen gis nga université bu mag bi teg ko ci seen loxo loolu nag doy na ak reconnaissance doy na ak i'tiraaf nangul na leen boole na leen ci mbir mi kenn ëpplewu leen ci wan na leen ne kenn ëpplewu leen ci yéen jàngkat yi ñëwaat jël ñi ñu tudde isbu tarqiya ak ñi ñu tudde duruskat yi def loo leen bési xasida woo ci murit yi yëpp ñu ànd ko ak borom xam-xam yi yëpp ñu ànd di jëfandoo liikatindoo di dóorandoo loolu day boole ay xol booleeti isbu tarqiya ak daaru rawdu rayaahin ñuy liggéey ci mujamma bi ñëwati woo Baay Faal yi ne leen defal leen ma bésu zikar ñu def 24 heures ñu zikar ba ngoon zikar bés ba waxtu wa dellu si waat isbu yi ñëw ànd kook ñoom borom xam-xam yi ñëw ànd kook ñoom nga xam da ngay gis ay sang yoo xam ne ñu ngi ci biir kuréeli zikar yi di wër di zikar ni Baay Faal yi di ay sëti Sëriñ Tuuba ñii di ay isbu tarxiya ñii di ay woroomi xam-xam loolu ana lu ko gën a doon ak boole ana lu ko gën a doon ak yeesal loolu kenn ku sa xol lëndëmut rek di nga xam ne lu jiitu Cheikh Mamadou Muntaxa ñi ko jiitoon am nañu cër lool ay jàmbaar lañu lool waaye loolu moom la ko suñu borom wërsëgale moom la ko suñu borom tawféexale ci barkeeb borom Tuuba barkeeb magam ñeeg baayam yi ko fi jiitu ci loolu nag moom lay wax ne da koo bindoon doog ko pratiquer fam ko bind mooy fan ci téere ci article bi di ashajaratu ramziya nga xam ne mu ngi ko tuddee garabug joxoñ gi garabug ishaara gi garabug symbole gi nga xam ne day ñoddi di jëme murit bi ci maanaay texe gu sax ashajaratu ramziya ila maani saadati al abadiya maanaam njàngale moo xam ne daal bu ko murit yi déggee ci texe gu sax dàkk ci la leen di tàbbal sëriñ bi nag moo ñu waxoon ne li xayrin taxaabil muntaqa kullu zi saqa képp kuy boromuk texee di da nga ma wan ginnaaw ci al muntaqa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mën nañ ne al muntaqa sëtam bu baax bii nga xam ne daa doon mbiram doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoom wa yanxu bihi naxwi saidun wa zutuqa ku texe ci moom lay jaare ñëw ci man ku texe ci moom lay jaare ñëw ci man kon bu ñëwee bind ashajaratu ramziya ila maani saadati al abadiya waaw góor yàlla na jaadu na dana méngoog la sëriñ bi wax ci bayit woowee mu barkeeloo ko moom Cheikh Mamadou Muntaxa wax ne bi mu tuddee kii bi noonu daa wax ne hazihi shajaratun ramziya dañ ciy jëlub xaaj rek di xam leen tamit li na ci biir wax kii bi article bi maqaal bi mooy sëriñ bi daa tàmbali xamle l'islam ba noppi ci moom philosophie ci moom nim ko jàngate nim ko déggee ak pratique bi mu ci def ak expérience bi nga xam ne nii ba mu ci juddoo nekk ci yaru ci jàng ci ba toll ci fii ba doon ci xalifa maanaam lim ci jànge donte li jiitu na muy doon jotaay bi muy toog jotaay bi waaw bi mu ko gëstoo daal dund ko ba am ci tawfeex noonu mu ko waxee ca discours am ba ana lan lañ ci indil ñun comme résumé ngir ñu jëriñoo ko ñun ñi nga xam ne dañuy doog a soobu di doog a tegu ci yoon wi mu indil ñu l'islam ni mu ko imaginer moom Serigne Muntaxa bu ca jógee dañuy indil yoonu murit moom ni mu ko imaginer moom Cheikh Mouhamadul Muntaxa waaw ñëw nag indil ñu jëmmi sëriñ bi ci boppam nan la ko imaginer moom Cheikh Mouhamadul Muntaxa muy loo xam ne nii li ma ci déggee ak ni ma ko li ma ci xamee man ak li ma ci jëriñoo loolu bu ma sañoon bépp murit xam ko jëriñoo ko waaw ndax man de wax dëgg fi yàlla may na ma geneen déggin ak weneen gisin wu gën a yaatu wu gën a rafet ci yoonu murit waaw maqaal la boo xam ne boo ko déggloo xam li ci ne dégg njàngaleem Cheikh Mouhamadou Muntaxa da nga xam ne yoon wi dafa yaatu te da nga ko yaatal tamit da nga ci xajal ñi ci bokk
ñëpp te bañ a jàpp ne yow kese wala sa kuréel rek la ëpp na loolu moo tax Cheikh Mouhamadou Mountakha ci tàmbali mu ne hazihi lii shajaratun ramziya ak garab la goo xam ne nii symbolique la waaw wala symbolisant waaw benn arbre symbolisant waaw li thalathati maanin ñeel ñetti maana imma maana al islam imma maanan lil islam garab gi daal day junj benn mën nañ cee dégg maanaam l'islam ci boppam waaw ay maani la waxoon ci mawdu bi maanaam l'islam moo ci jiitu wa imma maanan li tariqati al muridiya wala maanaam yoonu murid mooy lan wa imma maanan li shaxsiyati cheikhina ahmad al xadim wala sensu siréeb jëmmi Serigne Touba ci boppam nan lañ ko mën a dégg nan lañ mën a xamee Serigne bi moom Cheikh Mountakha foo toll yaa ngi dégg mu naan Serigne bi xamuñu ko dunduñu ko buñ ko xamoon raw gu buñ ko dundan kawe waaw kon nañ ko déglu mu xamal ñu Cheikh Mountakha wax na ne wali shajarati aslun garab gi lii may wax ni dafa am ab dat mooy li tax ci suuf jëm kaw reen yi li taxe ci reen yi jëm kaw waaw lahu daxaamatuhu daa am ak rëyam waaw dat boobu dafa rëy dafa pënkol wa faxaamatuhu ak jëmmam walil asli dat boobu mu ne faruhu dafa am benn banqaas al ayman bu nekk ndeyjoor al kabir bu màgg walahu faruhu al aysar dafa am tamit benn banqaas boobu càmmoñ bu màgg waaw wali nu ma wil asli nee na ñeel na màggu dat boobu sax ci suuf li tuuli jëm ca kaw shibhu asl shibhu aslin munfasil loo xam ne dafa mel ni ab dat bu saxaat jébbee ca kaw jébbee ci kaw dat bu màgg bi jëm ci kaw boo xam ne dafa dafa beru waaw ba'da tafri'ihi ginnaaw ba nga xamante ne nii bànqaasu na waaw ba'da tafri'ihi al far'u al ayman al kabir wal far'u al aysar al kabir ginnaaw ba nga xam ne génne na bànqaasub ndeyjoor bi bu mag bi ak bànqaasub ndeyjoor càmmoñ bu mag bi dafa am bu jébbee ci kaw dat bu mag boobu nag ci diggante ñaari bànqaas yi jëm kaw waaw wa ba'da tatawuli nee na ginnaaw gudd gayru faaxish yoo xam ne ni ñaawut saara sibhal asli mujj na moom bànqaas bu ndaw boobu jébbee ci dat bi samp woon ci suuf te jur ñaari bànqaas yooyu boobu ndeyjoor ak boobu càmmoñ maanaam mujj na moom bànqaas bu ndaw boobu mel ni nag bànqaas bi nga xam ne nii mooy mel ni dat bi saxoon ci suuf mu ne hada mufarraan huwa aidan salasatu furu' nee na boobu dat boobu bànqaas bi ne ci digg bi jëm kaw dafa tojaat ñetti wànqaas yu ndaw waaw ñetti wànqaas yu ndaw ramziya yoo xam ne nii day symboliser al ayman wal aysar wal awsat yooyu mooy bi nekk ci ndeyjoor ak bi nga xam ne ni dafa nekk càmmoñ ak bi nga xam ne ni dafa nekk ci digg bi kon sëriñ bi jox nañu guy gi nga xam garab gi nga xam ne moom la ñu bëgg a misaaleel jàngal ñu ci lan mooy l'islam jàngal ñu ci lan mooy yoonu murid jàngal ñu ci lan mooy saxsiyatu Cheikh Khadim maanaam personnalité de Cheikh Ahmadou Bamba Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ni mu ko waxee daf ñoo deseel ak garab moom Cheikh Mouhamadou Mountakha garab gi dafa am ab dat bu sax ci suuf jëm kaw dat boobu dafa am ñaari bànqaasum ndeyjoor bu mag bànqaasum càmmoñ bu mag ci diggante ñaari bànqaas yooyu am na bu fi jebbewaat nag saxe ko kon day mel ni continuité ak dat bi sampoon ci suuf jëm kaw waaw màgg na nag beru màgg gu rafet dal di tojaat moom bànqaas boobu nag ci kaw génnewaat ñetti bànqaas boobu ndeyjoor boobu càmmoñ ak bu des ci digg bi ginnaaw bi ñu deseneel garab gi ba noppi ñëw nag
ci garab googu nan la mën a symboliser l'islam mu ne amma maana shajara ar ramziya bin nisbati lil islam maanaam garabu symbole googu noonu ci l'islam nee na fal aslu datt bi yarmuzu lismi diinil islam day maanaam joxoñ turu diiney l'islam maanaam mooy diiney l'islam ci boppam globalement wal far'ul ayman banqaasum ndeyjoor bi alkabir bu màgg bi yarmuzu day joxoñ lismi shariatil muntahara jëme ci turu sharia bu laab boobu nga xam ne mooy attee l'islam yi julli woor nat azaka ak yi dox diggante jaam yi atte yeeg njaay yeeg yooyu yëpp ak fas-fas yeeg yooyu wal far'ul aysar nee na banqaasu càmmoñ bi nag alkabir bu mag bi yarmuzu day joxoñ lismil xaqiqatil munawara ñeel yoo turu xaqiqatul munawara mooy lu jëm ci tasawuf ak yooyu mooy mbirum baatin bu leer boobu mu ne wa amma shibhul asl banqaas bi nga xam ne daa ne ci digg bi diggante ñaar yu rëy yooyu te jóge ci datt bi nee na boobu te niroog datt bi lool al munfasil nga xam ne dafa xàjjeeku te nu muy ca màggam nga li tooli jëm ci ak guddaay yéeg ca kaw al muntaha bi nga xam ne moo jeexe al muntahi bi nga xam ne moo jeexe bi salasati furu' ci ñetti wànqaas yu ndaw sixaar yoo xam ne yu ndaw la nee na yarmuzu day tegtale lil amal jëme ci maanaam jëfe bil jamii ci ñaar yi yëpp mooy sharia ak xaqiqa ak jëfe sharia ak xaqiqa mooy boobu ci digg bi wa huwa al amal bil ibada mooy jëfe jaamu yàlla wa bi makarimi al axlaq ak maanaam jikko yu rafet wala amal bil ubudiyya ak jëfe maanaam li nga xam ne ni mooy ak njaamu yàlla doon dëgg-dëgg jaamu yàlla kon ni mu ko misaale moom sëriñ bi ci tënk mooy garab gi bu dee ci l'islam datt bi samp ci suuf mooy jëmi diine l'islam jépp banqaas bu màggum ndeyjoor bi mooy shariatul mutahhara banqaasu càmmoñ bu rëy bi mooy xaqiqatul munawwara banqaas bi dox seen diggante ñoom ñaar te jébbee ci datt bi jëm kaw jub xocc mel ni lu continuer ci moom nee na boobu mooy jëfe ñaar yi boole ko ñetti banqaas yi jóge ci boobu nga xam ne moo boole sharia ak xaqiqa nee na mooy jëfe jaamu yàlla pratique ak jëfe jikko yu rafet yi ak jëfe maanaam doon dëgg-dëgg jaamu yàlla bu nangu ak njaamam muy rek ixlaas muy nga xam ne boo ko tasoon day mel ni dafa lay joxaat rek iman ak islam ak ihsaan waaw kon mën nañoo taxawandi foofu incha allah loolu ab jiital la ab laltaay la boo xam ne nii ku ko dégg di nga gën a mën a dégg yi ñëw ci kanam muy yoonu murit ak bi cay topp muy jëmi sëriñ bi ak ñi ma àndaloon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu